Yeah, comme ni mu la ko waxee woon si la fois passée rek xam nga kër gi sama kër la quoi sama appartement la donc yaa ko moom yaay borom. ay waay bébé merci waay merci oh kontaan naa indaale sama yaay ak sama papa ak samay rakk waaw ndax ñun waatu fee dafa metti donc kay léegi mën nañ ñëw dëkk si fii ay waay merci waay bébé kontaan naa. waa mais Ibou yow mbaa jàmm la franchement dama tiit franchement waa mbaa jàmm la rek. xaw ma franchement xaw ma anglais ma déglu fii bu baax laa xam yow tubaab bu ñuul nga ma ne sa appartement bi nga jox kaana de mu ngi fen ak duul rek naa moom appartement bi ku nekk mu indi ko foofu bu yeboon nag nga ñëw retirer say kele ndànk waaw mooy loolu. mais non Ibou attends kaana sañu ma def loolu non Ibou wax ma dëgg bi dis-moi la vérité non Ibou waxal lu am gis nga booy loolu moo am ba ma sonal ñëw fii si seddaay bi wax la nga naan ay kenn xamul waaye ñëwal soo mënee ñëw nga ñëw soo mënul ñëw nga toog fii man bu ma sonal waaye kañ dem. bu yàgg na de war nga suuka di boobu léegi non mais Ibou dafa ma yab quoi day taxawaalu rek dox rek. mais kaana sa jabar tubaab bi ñëw na de waaw jabar tubaab bi ñëw na waaw kii moom dañ koy teral moom kii moom duñ ko jox ataaye waaw borom appartement bi la de waaw moo la sagal kaana kii moo la sagal jox la appartement waaw moo gënal géej yooyu noonu de géej yooyu noonu toog nii